mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp. Est-ce que hypertension artérielle ki nga xam ne tension dafa yéeg mën na koo faj te du jël médicament jëloo genn garab yow daal da nga ko bëgg a fajee ci soppi sa dundin ndax loolu lu mën a nekk la? waaw, lu mën a nekk la. yenn saa yi nga am nit ku ñëw ci yow nga digal ko sax garabu tension ci gàncax gi, waaw ne ko jëlal garab sàngam mu laaj la waa est-ce que garab gi ma docteur bi bindal mën naa ko bàyyi parce que dama koy bañ a miin. man li may tontu toujours ci cas yooyu dama leen di wax loolu aw ma ci droit wax la ne garab gi la médecin bi bindal bàyyi ko, j'ai pas ce droit, aw ma droit. kon yow yaay xool parce que faju choix la. am na ki nga xam ne lu ko wokk hôpital lay dem, mu hôpital la ko doy, kooku da nga koy bàyyi mu fajoo lem gëm. am na ki nga xam ne moom gàncax gi la gëm, yàpp na ne su delloo ci plante yi mën na faj boppam, kooku da nga koy bàyyi lem gëm. parce que nit ku ne xam nga li lay faj ak li la dul faj. waaye lu leer ba leer moom garab goo jël sa giiru dund faju la, parce que garab gi lay faj da nga koy jël ci benn durée, ci benn période, ci benn temps mu faj la. waaye garab goo bëgg a jël sa giiru dund moom faju la, loolu moom nit ku ne war nga ko mën a xam. léegi nag am na fooy toll nit ki yaa jël sa responsabilité, duñ la def loo bëggul, wala ñu digal la li nga xam ne ki la koy digal amu ca droit. suñ delloo nag kon ci wàllu hypertension artérielle, waaw tension de bu tàmbalee yéeg surtout nag jéggeegul dayo foog mu leer. waaw nga commencé am un début d'hypertension artérielle, soo changé soppee yu bëri ci sa dundin rek mën nga dem ba am normalaat. waaw tension bu yéeg te jéggeegul dayo, ndax fi nga koy tàmbalee rek mooy soppi sa yi ngay lekk yu bëri. ferñeent bi nga xam ne moom la ñuy tuddee potassium nga fexe ba mu am ci sa aliment. waaw li ñuy tuddee potassium nga fexe ba mu am ci sa ñam, ci misaal. waaw xam nga potassium ferñeent bu am solo la li nga xam ne su bëree ci sa yaram, soo ci amee lu doy bokk daf lay dimbale, da lay aar ci tension bu yéeg. kon bu ko fekkoon ci yow day tax tension ba normal, dafa lay aar ci li ñu tuddee ABC. moo tax potassium kenn ku ne war nga ciy jël lu jege 4 grammes par jour, te da nga koy fekk ci ñam yi jëfandikoo rek. kon yow mi amee hypertension fexeel ba sa dundin, fexeel ba sa alimentation am potassium. ma lim ci yu mel ni betterave am na potassium. kon tension bu yéeg ngay jël betterave mën na normal. banana am na potassium. fruit bi ñu tuddee avocat am na ko. pataas am na ko, waaye pataas bu ñu baxal ba bu ñu saf de kenn du ko saaf. waaw wala ba bu ñu togg te saafuñ ko. waaw goyaaf am na ko, soble am na ko, poivron mooy kaani salade am na potassium. courgette mooy njombos. courgette dafay niroog am na beneen bu muy nirool waaye concombre, dafay niroog concombre waaye du ñu benn. courgette am na potassium, navet am na ko, ñebbe am na ko. gis nga buy bi lu bëri potassium la. persil am na ko, tomate am na ko. yii da nga koy introduire ci sa alimentation, dafay bokk ci ngay lekk yu même hypertension yi ma lim. parce que soo koy jëfandikoo rek di ci am lu doy, mën nga dem ba li nga soxla sa potassium sa yaram am na ko. te potassium bu doyee ci sa yaram da ngay mucc ci hypertension. bu ko fekkoon ci yow day tax tension ba normal ak. kon loolu lenn la. li ci topp li ñuy tuddee alimentation DASH mooy nga wàññi lu mel ni xorom, déedéet, wala sax du xorom rek, waaye nga wàññi li ñuy tuddee sodium. waaw ki amee hypertension li ñuy tuddee sodium da koy wàññi ci yaramam. waaw am na fooy toll sax da ngay bàyyi am sodium yi, am na foo cee toll laa bu jéggee dayo, te sodium mi ngi tàmbalee ci xorom. kon ki amee tension bu yëg dafay wàññi xorom, day wàññi ndawal gu ñu soppi. aliment transformé, wala boog viande transformée. gis nga viande transformée mooy yi ngay dégg rek, saucisson, hot dog ak jambon, yooyu benn baaxu ci ki amee hypertension. wala yenn lekk tubaab yi ñi koy jënd yu mel ni li ñuy tuddee pizza, hamburger yu demee noonu. waaw loolu da nga koy wàññi. kii tension bi yéeg dafay bàyyi mburu. waaw am na ñu bëgg mburu nag, waaye mburu gënu ca. waaw kon tension bi am na nu muy yéegee. mburu day bokk ci ngay bàyyi keccax. waaw ñi bëgg ceebu ñebbe yi, waaw keccax
da ngay bàyyi géejje, da ngay bàyyi bouillon yi, da ngay fexe ba bul lekk gu am bouillon mooy cube yi ñuy def ci togg yi nga xam ne am nañu lànk ne ñoom duñ ko bàyyi tant que defuñ ko ci togg rek dañuy jàpp ne li ñuy togg saful. waaw da ngay bàyyi lépp luy bouillon. waaw soo ko bàyyee rek da ngay am jàmm. li ci toppaat mooy nga def activité physique, sa tension dafay yéeg. waaw del tàggat yaram suba teel bi wala bu ker seddee lum néew defal 30 minutes bu mënta ñàkk, bu ko ëppee baax na d'activité physique par jour. mu doon muy dox, muy nga daw tuuti bu dee mën nga ko, muy nga def vélo wala natation, xeetu sport boo def rek baax na. waaye sa yaram del tàggat yaram nga fexe di ñaq, parce que ñaq googu baax na ci yow. li ci toppaat mooy nga fexe perte poids. waaw yaram boo amee tension bu yéeg dafa bokk ci yi ngay traité nga fexe ba bul am yaram, ndax yaram bu jéggi dayo da koy gën a favoriser. waaw jëlal moringa bi, saab nebeday bi, def ko jus di ko naan, bañ di ko naan sans sucre. lépp luy graisse da koy dindi sa yaram te dafa am effet détox, te sa tension dafay normal. gis nga bokk na ci lu jege luy wàññi yaram mooy nga boole xorompolle ak jar. waaw benn bu ne tibb loxo nga baxal ko ci litre ndox di ko naan. waaw di ci naan demi verre saa yoo lekkee dafay dindi lépp luy graisse ci sa yaram te da ngay woyof toll boo koy def, xorompolle ak jar. waaw li ci toppaat mooy ngay fexe di nelaw bu normal te doy. nelaw bu doy moom ci magum jëmm muskalaf mooy lu mu néew na nga nelaw guddi gu ne juróom-ñaari waxtu ba juróom-ñetti waxtu. boo koy def rek da ngay am jàmm. li ci toppaat mooy su dee sa tension dafa yéeg da ngay dund di jëfandikoo alimentation bi am li ñuy tuddee nitrate ferñeent la wu raar, xëy na ñu bëri xamuñ ko waaye dañ koy fekk ci yenn légumes yi. te yooyu dafay nitrate liy njëriñam mooy bu nekkee ci la ñuy jëfandikoo nga di ko jëfandikoo mbir ma, nitrate dafay dugg sa yaram, taawi say sidit, sa deret ji mën a daw normal. parce que ñi amee hypertension, jafe-jafe circulation sanguine lañu am, seen sidit yi ñoo fatt wala boog ñoo mel ni lu naju ba deret je du mën a daw nu muy daw. bu ko defee deret je day tëb di dal ci sa yaram. waaw loolu rek mooy hypertension, loolu rek du leneen. kon nga fexe ba alimentation bi am li ñuy tuddee nitrate. te nitrate di nga ko fekk ci yenn légumes yi, di nga ko fekk ci carotte, di nga ko fekk ci supame, di nga ko fekk ci navet, di nga ko fekk ci céleri, di nga ko fekk ci li ñuy tuddee laitue xeetu salade la. yow mi sa tension di yëg del naan bisaab, di defal sa jus bisaab, bañ koo suukar, naan ko noonu boo ko mënee moo gën. soo mënta ñàkk suukar cofal tuuti nga def ci, bu ko suukar su jéggi day ndax bu du la amal benn njëriñ. defaral sa jus bisaab nga naan. waaw wutal laaj. chaque matin jëlal laaj, na bokk ci yi ngay jëfandikoo. soo xëyee jëlal laaj. gis nga yii rek ma wax rek boo ko defee rek da ngay dem ba tension delluwaat place am. kon ñii laaj ndax hypertension mën nañ koo faj sans garab, wéy c'est vrai. bu dee jéggiwul dayoo am na fooy toll nag dana laaj nga faju nga jël ay garab di def traitement. garab yi nag moom ça dépend ci yow la nga bëgg a fajoo. parce que wax naa leen ci njëlbeen faju choix la. am na ki nga xam ne moom hôpital la ko doy, gëmul sunu gàncax gi, gëmul dara, moom hôpital rek, moom lu mbiru tubaab moo ko doy. kooku bàyyi ko mu dem ci la ko doy. waaye ki nga xam ne jàpp na ne gàncax gi mën na koo faj, kooku dañ koy bàyyi mu ñëw faju ci gàncax gi, parce que moom fii la yaakaare résultat. parce que garab gi nga xam ne daf lay faj, buñ ko waxee buñ ko waxul, lii dëgg mooy du garab gooy jël sa giiru dund. waaw nit ki garab gooy jël sa giiru dund faju la. waaw garab da nga koy jël traitement bi nekk benn durée, yaa xam 1 semaine la, 2 semaines, 3 semaines, 4 semaines, 1 mois, 2 mois, 3 mois. waaye sunu mère yeeg sunu paa yeeg sunu maam yi ndeysaan yéen da nga ci gis ki nga xam ne ba ngay gone ba léegi mi ngi garab gi nga xam ne fu mu jeexee mu yónni gone yi ñu dem jëndal ko beneen paquet. waaw da ngay dem ba ne waa sama maam garab gi faju ko. waaw garab gi faju ko parce que bu ko doon faj bu ko jël giiru dundam ba mu ko xamee ba léegi du tàggoog garab gi, fu mu jeexee mu jënd ko. xalaatu koo bàyyi, xalaatul dem essayer faju leneen. waaw loolu nag moom xaw naa doy waar. kon nag mi ngi noonu, yal nañu yàlla may dégg ak topp. salaamaaleykum wa rahmatullah.
bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné